asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi nuyu nañu leen ci lislaam ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam alayhi salaatu wassalaam. dellu si waat nañ ak yéen ci beneen vidéo boo xam ni noo ngi koy tuddee sàkku yiw. li nga xamee ne noonu la ñu defee ay fàttali di ko tasaare ci réseaux sociaux yi yaakaar ne jullit ñi mën nañ cee jëriñu ci seen wàllu diine noonu la ñuy tasaare yenn vidéo yi ngir yaakaar ne jullit ñi mën nañ cee sàkku aw yiw. noo ngi janoog sunu benn jarbaat bu jigéen am fukki at ak ñeent yàlla suñu borom am natt bu mu teg ci kawam. waaye nag loolu dañ leen di bàyyi ak sunu mbokkum jullit bu góor bi moom moo ci addu insha allahu taala. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. di leen ziyaara. di leen baalu àq di ñaan yàlla borom bi boole ñu jéggal. amiin. man maa ngi tudd Seydou Kandé. dëkk Dakar. di jiite ci benn juma. foofu daal lañ ma mën a xamee. ok juma ji fan la nekk. mu ngi nekk Yaraax ci zone industrielle. d'accord. bu loolu weesoo nag. kii nii di sama rakk bu jigéen la boo xam ne. dafa judduwaale ak feebar boo xam ne feebar bu doy waar la. feebar bi nag mooy moom du mun a téye ginnaaw kër. ak tuur ndox daal. du ko mun a téye. mënu koo téye noonu la judduwaale nag amul jéego bu ñu ci deful nag. comme nag ci village bu sori la juddoo. ma ne woon naa ko fi indi. ngir dimbale waale ci sama waajur bu jigéen. ndax kat feebar bi compliqué goo xam ne. ñun amuñ ci doole. donc looloo taxoon ma indi ko ci sama wet. di ci sàkku mbokk jullit yi ndimbal. maanaam moom ay ginnaaw kër ak tuur ndox mënu ko téye. du téye ginnaaw kër du téye ndox. ok léegi noonu lay dundee. su boobaa kon naka ngeen di doxaleek moom. dund bi daal metti na trop. suñu diggante ak moom chaque jour wala chaque ñaari fan na ngay jënd paquetu couche teg. te it yàlla def na ne moom lekk gi muy lekk ak lekk gi ñuy lekk ni bokkul ndax am na lekk yu muy lekk day daw biiram te loolu daf koy sonal. te itam saw yi day lakk pooje yi. dëgg la saw yi parce que léegi commencé na jël âge. saw yi day tàng day lakk pooje yi ba nga xamante ne loolu daf koy sonal. yaram bi tamit naka noonu feebar bi continué di yàq tànkam bi. te feebar bi continué di yàq tànkam bi moo tax day soox bu metti. maanaam feebar bi moo def tànk yi nii. feebar bi moom moo yàq tànk yi nii. kon fu mu toog fu nekk rek day kuusu. fu mu nekk. day kuusu ndax bu kuusul du mën a nekk doomu aadama yi. dëgg 1 heure de temps wala 2 heures de temps foog mu changer couche bi. moom parfois sax bu la yaramee moom mooy tax. mu jéem a téye couche bi lu yàgg. mais chaque 1 heure de temps daf ko war a changer sinon rek du mën a nekk ak nit ñi. dëgg la nekk koo xam ne day tëju rek. dëgg la du génn. moom feebar bi ndax mas ngaa dem ci benn hôpital yi ci Sénégal. waaw dem nañu ci ay clinique lañu dem. ci clinique lañu dem ñu boole ñu ak benn spécialiste. mais consultation bi sax. waa ji dafa bañ parce que dafa ne. bu ma yorul moyen bu taxaw. jarul may dugg ci ne damay faj feebar bi ndax moyen bi koy faj caaxaan. waaye mën nañ koo faj. waaye mun nañ koo fajee fii ci Sénégal. mën nañ ko faj. alhamdulilah waaye moyen lay laaj. moyen bu takkoo. waaye tuddaluñ la benn somme. tudduñu benn somme parce que. kii ma waxoon loolu. daf ma laajoon ay rajo yi ma war a def ak ay scanner yoo xam ne. mënuma ko am sax. d'accord ndax dafa cher. feebar bi noonu la demee. moom ak yow a dëkk. man ak moom ñoo dëkk. man ak moom ak sama soxna ñun ñoo ciy dimbalante. soxna si nekk bu baax koo xam ne daf koy dimbali. waaw looloo looloo taxoon sax ma jël initiative wut soxna soosu ngir ma jëlee ko ci meer bi indi ko fii ci jaamu yàlla yi nga xam ne. dañu ubbi seen xol ngir dimbali jullit bu sonn loolu. dëgg la kon daal jàngoro ji mooy du mën a téye ginnaaw kër ak tuur ndox. mënu koo téye loolu daal mais mën nañ ko faj Sénégal incha allah. mën nañ ko faj fii bu amee moyen bi. incha allah amoon nañ tamit autorisation faji ko bitim réew. mais yoon bi yombul. yoon bi yombul ndax moyens yu bëri lay laaj. dëgg la yàlla baax na kon nag bokki julli di ñoo ko bokk déggandoo muy sunu mbokk mu jigéen moom nu mu tudd sax. Mariétou Kandé yàlla dogal mu teg ci moom ab nattu muy mëntatee ay ginnaaw kër wala tuur ndox ba tax day kuusu fu mu toll. noo ngi leen di jéggalu looloo sabab sax ñu muur kanam gi ngir bañ koo wane ndax feebar bu xaw a complexe la lool bëgguñ dindi xar kanam gi ba bu ëllëgee ku ko gis
naan kële lañ daan kuus waaye noo ngi tàllal loxo bépp mbokk jullit ginnaaw bi ñu ko tàllalee sunu borom tabaraka wa taala ba noppi di wax ni kat xeebuñu ci benn mbokk jullit dara moo xam benn dërëm la wala benn xalaat wala tegtal boo ñu mën a tegtal ba sunu mbokk mu jigéen mi jotaat ak wér-gi-yaramam insha allah kon oustaz foofu la yem dinaa ci def sa numéro insha allah bu soobee yàlla yal na ko yàlla saafara aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.